xam nga oustaz Modou Fall wax dëgg yàlla sax oustaz Modou Fall moom waxoon na ko neewoon na man su fekkee dama bëgg a yëngal réseaux sociaux yi man xam naa fi may laal maanaam oustaz Modou Fall mën na toog ak kenn rek ni ko semaine bii maa yëngal game bi ci réseaux sociaux yi te xam naa fi may dóor. xam nga ñoom ku ci bëgg a buzz dangay wax ci Ousmane Sonko wala nga provoqué patriote yi fan yi Samba Ka bi mu saagaa Ousmane Sonko bi mu génnee lan la wax dafa ni man dama toog kenn déggatuma ma fay moo tax ma saaga Ousmane Sonko pour amaat buzz. Nabou Dash lee mu nekk ne di wax Ousmane Sonko lu ñaaw rien que rek pour ñëwaat au devant de la scène kon man oustaz Modou Fall dama koy jàppee comme Nabou Dash li muy def ak Samba Ka mais oustaz Modou Fall dafa wooye boppam oustaz kon warul provoquer kon warul ñëw di tooñ parce que lii mu def nii moom da ko préparé maanaam yëfi maa tey la def moo ko tey comme yëfi maa tey nga def nag patriote yi dañuy ñëw ci commentaire yi ñoom it def yëfi maa tey rek xam nga da ngay gis ko ñëw ci commentaire bi di wax say waajur lu ñaaw wax sa baay lu ñaaw wax sa yaay lu ñaaw wax dëgg yàlla say soxna di ko gis vidéo yi di fi des say doom suñu màggee ñuy leen kii mooy seen papa oustaz la woon da daan provoqué di tooñ moo tax nit ñi daan wax ci moom lu ñaaw lii la fi bàyyi ñu lay saaga nga amel àq ñi nga bokkal ndey ak baay amel àq yow say mbokk ndax lan buzz ba pare amel àq diine ji ndax yow da ngay dégrader turu oustaz dañ leen joxoon cër oustaz nit ñi dañ leen fi fonkoon sa jamonoy rajo Dunya ñoo tëyewoon dëkk bi mais sa genre yi ba nu ñëwee ba tey la nu wàcc gradu oustaz yow kan moo lay déglu ngay waaraate yow looy waaraate ñit da see mën a jël loo xam ne sax mën na cee lekk tàngal ay dàgg santé ak règlement de compte nga nekk ci say waaraate may wax mu naan non balaa maa de ñu naan livre solution projet bi ba yow talul leen seeni njaboot koo ci dégg mu naan projet bi yorul sax fukki dërëm yow xasoo leen de déedéet yow da nga leen a tàgg ndax ñiy lire livre solution ak ñiy topp projet bi mësuñu see séentu dara dañ ko doon def rek ngir bëgg sa réew au contraire yow ña nga toppoon naan Marème Faye Sall moo ma doon jox jasneer ngir jasneer rek tax nga saaga sénégalais yi naan ko mun a xari nga taal gaz toog ci kon nag soo ñëwee ne yow da ngay provoqué ndax da nga bëgg a buzz da nga bëgg téye réseaux sociaux yi ñun tamit dinañ la provoqué def yëfi maa tey di la saaga ci commentaire yi di la wax lu ñaaw te loolu bu la naqaree la nga waxoon bële passé da ngay summi sa taat nga toog ci gaz xam nga te li nga wax noonu sax Ousmane Sonko nga bëgg a waxal xam nga da nga ragal a tudd turam Ousmane Sonko li ko yàlla may moo leen naqari loolu mooy bitaa gaz seen xol xam nga sax da ngay gis fii nit lu mel ni Serigne tey benn communauté ñoo koy topp mais Ousmane Sonko day ñëw cuqate ci laayeen yi cuqate ci murid yi cuqate ci tijaan yi cuqate ci ñaseen yi cuqate ci njaasaan yi cuqate ci chrétien yi cuqate ci pël yi cuqate ci séeréer yi cuqate ci wolof yi cuqate ci njaago yi cuqate ci bambara yi moom xoolal ñépp la boole ñu koy topp looloo la metti yow nit ku réew nga yow nit ku arrogant nga yow nit ku otin nga nit ku beew moo tax nga naan yoroo leen fukki dërëm te xamaloo leen dara Ousmane Sonko ku yorul fukki dërëm topp na ko waaye ku yor milliard topp na ko waaye di nga xam ni fii nga nuy fekk comme da nga bëgg a buzz dinañ la may buzz. gis naa sax ku jigéen ku def vidéo sànq di la tudd Rokhaya Fall voilà tur baa ngi noonu looloo baax nag yow turu oustaz dañ ko war a rocc ci yow ba mu jeex tàgg ci mim réew waratoo dégg oustaz balaa maa dee muy teg der di wane ne naan li ngeen di wax safuma déedéet parce que da nga ñàkk jom mais fii nga nuy fekk. xam nga oustaz Modou Fall wax dëgg yàlla sax oustaz Modou Fall moom waxoon na ko neewoon na man su fekkee dama bëgg a yëngal réseaux sociaux yi man xam naa fi may laal maanaam oustaz Modou Fall mën na toog ak kenn rek ni ko semaine bii maa yëngal game bi ci réseaux sociaux yi te xam naa fi may dóor. xam nga ñoom ku ci bëgg a buzz da ngay wax ci Ousmane Sonko wala nga provoqué patriote yi fan yi Samba Ka bi mu saagaa Ousmane Sonko bi mu génnee lan la wax dafa ni man dama toog kenn déggatuma ma fay moo tax ma saaga Ousmane Sonko pour amaat buzz. Nabou Dash lee mu nekk ne di wax Ousmane Sonko lu ñaaw rien que rek pour ñëwaat au devant de la scène kon man oustaz Modou Fall dama koy jàppee comme Nabou Dash li muy def ak Samba Ka mais oustaz Modou Fall dafa wooye boppam oustaz kon warul provoquer kon warul ñëw di tooñ
parce que lii mu def nii moom da ko préparé maanaam yëfi maa tey la def moo ko tey comme yëfi maa tey nga def nag patriote yi dañuy ñëw ci commentaire yi ñoom it def yëfi maa tey rek xam nga da ngay gis ku ñëw ci commentaire bi di wax say waajur lu ñaaw wax sa baay lu ñaaw wax sa yaay lu ñaaw wax dëgg yàlla say soxna di ko gis vidéo yi di fi des say doom suñu màggee ñuy leen kii mooy seen papa oustaz la woon da daan provoqué di tooñ moo tax nit ñi daan wax ci moom lu ñaaw lii la fi bàyyi ñu lay saaga nga amel àq ñi nga bokkal ndey ak baay amel àq yow say mbokk ndax lan buzz ba pare amel àq diine ji ndax yow da ngay dégrader turu oustaz dañ leen joxoon cër oustaz nit ñi dañ leen fi fonkoon sa jamonoy rajo Dunya ñoo tëyewoon dëkk bi mais sa genre yi ba nu ñëwee ba tey la nu wàcce gradu oustaz yow kan moo lay déglu ngay waaraate yow looy waaraate ñit da see mën a jël loo xam ne sax mën na cee lekk tàngal ay dàgg santé ak règlement de compte nga nekk ci say waaraate may wax mu naan non balaa maa dañu naan livre solution projet bi ba yow talu leen seeni njaboot koo ci dégg mu naan projet bi yorul sax fukki dërëm yow xasoo leen de déedéet yow da nga leen tàgg ndax ñii lire livre solution ak ñiy topp projet bi mësuñu see séentu dara dañ ko doon def rek ngir bëgg sa réew au contraire yow ña nga toppoon naan Marème Faye Sall moo ma doon jox jasneer ngir jasneer rek tax nga saaga sénégalais yi naan ko mun a xari nga taal gaz toog ci kon nag soo ñëwee ne yow da ngay provoqué ndax da nga bëgg a buzz da nga bëgg téye réseaux sociaux yi ñun tamit dinañ la provoqué def yëfi maa tey di la saaga ci commentaire yi di la wax lu ñaaw te loolu bu la naqaree la nga waxoon bële passé da ngay summi sa taat nga toog ci gaz xam nga te li nga wax noonu sax Ousmane Sonko nga bëgg a waxal xam nga da nga ragal a tudd turam Ousmane Sonko li ko yàlla may moo leen naqari loolu mooy bitaa gaz seen xol xam nga sax da ngay gis fii nit lu mel ni Serigne tey benn communauté ñoo koy topp mais Ousmane Sonko day ñëw cuqate ci laayeen yi cuqate ci murid yi cuqate ci tijaan yi cuqate ci ñaseen yi cuqate ci njaasaan yi cuqate ci chrétien yi cuqate ci pël yi cuqate ci séeréer yi cuqate ci wolof yi cuqate ci njaago yi cuqate ci bambara yi moom xoolal ñépp la boole ñu koy topp looloo la metti yow nit ku réew nga yow nit ku arrogant nga yow nit ku otin nga nit ku beew moo tax nga naan yorul leen fukki dërëm te xamalu leen dara Ousmane Sonko ku yorul fukki dërëm topp na ko waaye ku yor milliard topp na ko waaye di nga xam ni fii nga nuy fekk comme da nga bëgg a buzz dinañ la may buzz. gis naa sax ku jigéen ku def vidéo sànq di la tudd Rokhaya Fall voilà tur baa ngi noonu looloo baax nag yow turu oustaz dañ ko war a rocc ci yow ba mu jeex tàgg ci mim réew waratoo dégg oustaz balaa maa dee muy teg der di wane ne naan li ngeen di wax safuma déedéet parce que da nga ñàkk jom mais fii nga nuy fekk.